ci ba tey gëstu bi nga xam ne ñu ngi koy amal tey fii ci Ndar ànd ko itam ak waa kuréel gi nga xam ne ñooy saytu fàttaliku bis bi fi Serigne Touba julli woon ci bureau gouverneur ñu ñëw nag tey ci barab bu am solo itam boo xamante ne bi yaakaar naa kenn mënut a nettali taarixu Serigne bi fii ci Ndar te tuddoo ko. jërëjëf Serigne Mor fii moom it bokk na ci béréb yi ñu koy wax toolu buur nga xam ne fi lañ boole woon ak Serigne bi ak gaynde gi nga xam ne loolu moom day nekk dafa nekk lu wér a wér du lu ñuy waxantu yooyu nga xam ne foofu booba ñoom ci jamono bu nekk rek ñu ngi pexe lu fi tax Serigne bi mën fee jógee nekkoon seen yitte ndax jëkkee wuñ ko fi jëkk nañu dugal ñett waaye mel na ñooñu la gaynde gi fadd Serigne bi it am na ci mag ñi comme doon waxtaanal bis na ko man day bañ ma fa tàbbalee sax yéex na maa xam ne gaynde nga fa sëñ bi nee na yéex naa koo seetlu daal daan na ko ndax béréb boobee de yonent bi keroog dara na ma ci dënnam na ma sama xarit nga nee na loolee nag sedd na sama xol ba ma gestoo laa door a xam ne ndeke gaynde gi te loolu dana dëppoo wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxol usdu fi ajaamihi talin nga xam ne kon it mooy képp koo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen dimbal moo lay jàppale moo lay wéttali boo daje woon a gaynde ca digg mën ni ngit gaynde ga dana nooy waaw ko nga xam ne kon loolu day wone wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidq wal ixlaasi wal xasan fala yaqaafu wala yarjul wara zamana idil wiqaayat tuxnihi anil kinani mooy képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ngay liggéeyal waaye musaahiba sidq wal ixlaas nga ànd ci akuk dëggal akuk selal fala yaqaafu bu mu ragal wala yarju bu mu yaakaar pour ragal ay lor bul yaakaar kenn ku dul yàlla ndax nee na kaaraange ak yàlla dana la bàyyi ko ci wet gu nekk ñëw gunge la wéttali si la kon béréb bi it bokk na ci béréb yooyu nga xam ne ñii ñëw Ndar di màggal si war nañ di ko vérifier bu baax di ko gëstu ndax da ngay dégg ñu ne boole woon nañu Sëñ Tuubaa béréb sàngam gaynde waaye fii ñu nekk tey ci toolu buur fii ci Ndar boole woon nañ fekk Cheikh Ahmadou Bamba ak gaynde ngir jublu ci lu ko lor waaye gis nga la mujj lépp waxal na ko boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam senge ko aar ko ci fànn yëpp gunge ko wéttali ko yëgal ko ne ko sama xarit nga sama soppi nga te loolu fii la amoon ci béréb bi